ma loolu de. ah bale taxaw. mooy baax bale taxaw de mooy daa biddanti. li def ko du biddanti. daa biddanti de. yow rek ñaar. xel la amul nag. du fii paas fa de. ah booy doo ma soosal booy. mais ma sama jaam mooy maa lay soosal sa mburu. non da ngay gaaw parce que yow li ngay soos a bëri. su ne nekkul ci li may soos. ah damaa xam ne su poto su galaay bi nga naan kaa dugal lépp sa mburu bi. waaye booy da ngay jékki-jékki saa yi di génne sa noppi leer la rek. respecté mooy. xam nga ne man damaa gourmand. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. da ngeen def. ñoo ngi rek. waa julli ngeen si fajar. waaw man ma ji naa ñaaraat. seen kër kay daal julli. ah loolu baax na. ah baax na loolu mën a ndekki leen ko de. ñaari rakk sëlma ñaari rakk sëlma. ah ma ne. loolu mën a ndekki leen ko. waaw loolu mën a soos si mburu bi soos leen ko. te ngeen xam ne suba da ngeen di woor. suba la weeru koor de. ma fa woon koor ginnaaw suba la. yaa ko def ginnaaw suba. waa Màkka war nañ tey. suba ñun la ñuy woo waa Sénégal. daa mel da ngaa juum chaque jour doo déglu débat gi waa Màkk mën nañu woor tey suba ñun ñu bañ a woor parce que gisuñu weer bi. ma ne. ah. xanaa déggoo na la loo di déggee. bu fi bëggee kër yoo woor moom yaa suba da ngeen di woor laa wax. te leneen lenn koolu ren gii resuma kenn ndog si yéen ñaan ñi lu leer laa leen wax di ngeen woor te heure ndog bu jotee ngeen lijjantil ko seen bopp yéen a may dégg. loolu moom xam naa ko ñàkk jom bi nga wax mais man moom wax dëgg te tax du woor ñee damay woor damay liggéey xaw ma sax toog tëdd nelaw. ma ne xaw ma ko ñàkk jom geeg xaw ma ko am jom gi yéen ñaar ñëpp laa yemale yow nga ne da ngay liggéey ñàkkoo jom daaw koor gi passé ku lay resal ndogu. mais woor na. woon tey ren dinaa si xam dara bu soobee yàlla en tout cas daal moom loolu laa am lu mu leen di wax. waaw mais xale café gi waay. wuyu ma. woor ñeenti jour de 5e jour bi ma firigul ko. wuyu ma maa tane ñu bëri. wuyu ma soosal soosal ma si mburu gi nga jox ma man damay génn. non bu ma daggal de indi mun naa daggal sama bopp jàppal soos laa la wax waxuma la nga mileel mburu bi soosal ma ko. yaa ma soosal. da ngeen dégg nag li ma leen wax. am xool trop. sama yoon nekku si. waaw tax ñun ñu ne waa Màkka bokkuñu. sama yoon nekku si yaay bokkuñu heure de. déggal leen lu ma leen wax. Màkka tey la wóor suba ñun ñooy wóor bu soobee yàlla. waaw café gi doo ko naan balaa ngay def. jërëjëf dégg leen lu may wax. ñàkk kersa bu bëgg a dee. mu mel ne néew bu ñu gome kii dafa baax. xam naa ne ci suuf la dëgg.